jamono bi ñu toll dañuy taalif fuñ toll ay junni téere ngay fekk ci biir internet bi ñu taalif ko ngir ni tasawuf bokkul ci diine islam ak it sax di wax ni jihaad ak ahlu tasawuf moo gën a yell ci jihaad ak yéefar loolu gëm-gëm la de boo xam ne am nañu ko gëm di ko wax jamono bi ñu toll yow bi nga nekkee ci diine jàpp ko di dund yàlla loo am nangu koo joxe te yàlla tax koo gis jàppe ko ni sa bopp te yàlla tax maanaam am ci Sëriñ Tuubaa ak doyloo ngir xam goo xam ni mu wàcce woon lépp dëgmal borom yi am na ñu jàpp ni yow xeex ak yow moo gën a yell dem di xeexi ak yéefar loolu dañuy bind di ci soññee boole si dañuy wax ni dëgg la dëddu àdduna ak sàmmonte ak tuub ak nangu dogal yàlla loolu ci islam bokk daal ni waaye nag ahlu tasawuf dañoo sos yeneen yu ci bokkul yoo xam ni ñoom léegi dañ la mën a wax daal dañ nekk bokkul ci diine tarbiyatu nafsi ahlu tasawuf dañ ko fonk lool ñu ñaawal ko lool ñu naka noonu dañuy wax ni soofiyu bi li muy wane ci kaw bokkul ak li ci biir loolu dañ ko gën di ko wax naka noonu dañuy wax ne dëddu adduna gi alxuraan daan digle yonente bi digle woon ko saxaaba yi daan ko jëf bokkut ak tasawuf ba tey loolu dañ koy bind di ko jàngal seeni koy naka noonu dañuy wax ne tasawuf dañuy sukkandikoo seen diine ci lu dul alxuraan ak sunna ndax ci ay ilham ci ay yenkiwel ci la ñuy sukkandikoo waaye sukkandikuwuñ ci alxuraan ak sunna am na sax ñu leen tumaal ba ne ahlu tasawuf ay jinne la ñuy jokkool pour jëlee ci ñoom seeni pas-pas di wax ni tasawuf li lépp nii mooy yàqu-yàqu yi nga xam ni moom la ñuy fab di ko jàngale di ko bind ci tësi di ko tasaare ba nit daana kuy dund tasawuf boo xamul li ngay dund mën ngaa dem ba mujj yàgg ngay nattable sa bopp di nattable ba xam ndax mën ngi may ak dara wala dara dañuy wax ni pas-pasu tasawuf mooy al xolool nag mooy nit ki day gëm ni day dem ba doon jëm yàlla dañuy wax ni ahlu tasawuf ñaari pas-pas lañ am ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñenn ñi dañoo jàpp ni yonente bi àgg na ci martaba yàlla mu ne am na ci ahlu tasawuf ñoo xam ni dañoo fab yonente bi teg ko martaba yàlla ñeneen ña ca des gëm ni yonente bi ëgg siwu leen ci wax ñoom ñoo ko raw lépp nii dañ koy jàngale pour wane ni tasawuf ak diine islam bokkuñ dañuy wax ni ahlu tasawuf li ñu gëm ci seen sëriñ si mooy ay yàlla lañ dañoo gëm ci ñoom ni ay yàlla lañ mën nañoo wàcce ab taw mën nañoo wéral ku feebar mën nañoo wattu monde bi ci ay jafe-jafe lépp daa bokk ci li ñuy tasaare di ko jàngale ngir xale bi ci juddoo yaroo ci moom day jóg rek laal ay bagaasam ne man ndekke damaa jaawale woon waaye tasawuf ndekke bokkul ci islam yoo xam ni ñeneen ñoo xam ni jegewuñ tasawuf fenn ñoo koy jëfandikoo ñu fab lépp rek dajale ko ni tasawuf a ngi nii lay ndax dañ naan am na ñoo xam ne dañuy jaamu yàlla tëgg ak fecc ci tasawuf dañuy wax ni tasawuf dañuy sukkandiku ci wàllu yi ba buñ faatoo sax dañuy dem di leen jaamu di sàkku ci ñoom ay mbir di tabax seeni barab lépp dañ koy ayibal ci ñoom dañuy wax ni soofi yi dañuy sukkandiku ci ay xarbaax de trop dañ koy gëm di ko lijjanti di ko nettali ba nee nañ nettali googu ñu koy gëm di ko nettali boo amee ay xarbaax ñu di la réyal di la koppal dana tax sëriñ si ku ci amul ci xarbaax da nga dem jàngi ak njabar ngir mën a wane xarbaax loolu lépp waaye fekk ne da ci am loo xam ni lu ci wér waaye lu wér day wére di waat ci biir wér gi na muy wére mooy danaa am gone yoo xam ni bëgg adduna dana leen taxal soo bu ngeen tasu loolu koy sëñ bay jaxat wax na ko di am lu as ndiine ngir bëggu nit dana am ñoo xam danañ dem wuti fu ñu mën a amee ay buxaama mbaa ay secret ngir mën a am xaalis mbaa ñu mën a am toog bu rafet mbaa ñu mën a am kër gu rafet mbaa nit ñi topp leen danañ ko def loolu lu am la waaye ndax loolu mooy tasawuf ñun kay bu ñu dimbali woon xàjjale ubbi seeni bët di xool ba xàmmee xaqiiqa tasawuf lañ cay recommandé ñu recommandé ko la ca baaxul ñu woonu ñu ànd ak ñoom xeexli leen ko suñu xel day dal duñu am benn problème ko waaye nag fab yu bon yëpp nag xëpp ko ni tasawuf a ngi nii
ba ne damay wut sama tracteur pour déjee ko ca suuf sànni loolu la kenn xam lu muy teg noonu la ñuy limee ba ni sax wax ji boroom xam-xam yi wax ci tasawuf mi ngi nii ngay dégg loolu lépp dañ koy tadwin ci téere waxuma la sax jàngal seen gone waaye dañ koy tasaare ci adduna bi ba nga xam ni ki bëggoon culture bëgg a jàng képp te amut lu mu jëndee ab téere bi yomb lool doon usloob bu neex nga yër ko daf lay convaincre ba nga mujj ne man dëgg maa jaawalew waaye fekk ne da nga doon dund loo xamut waaye jaawalew moo tax nag li ëpp solo mooy nit ki lu muy dund mu jëm ko xam lan mooy tasawuf